xoolal bii njaga ñaaw lañ ko jàppee gis nga nu mu tuutee gis nga ko ni bu baax gis nga ko voilà bu mu doon incha allah léegi bii jandeer lañ ko jàppee ci kilifa gu mag xool ni mu ñuulee gis nga ko ni voilà gis nga ko ni jaan bi ngay gis ni soxna si ñu ko miine woon ci néegam laaloon na ko sax ci suba gi ba ndaw si bi mu yóbbu doom yi pour ñu jàngi bi mu ñëw tuuti mu gumba ci yoon yi waaye dafa daaw jubal si ci man bi mu ñëwee ma doo ko fàttu mu tëdd 5 minutes après mu jóg dem ci timis lañ ko jàpp ci kaw lalam gis nga ko ni voilà mu ngi nii ca kii kilifa gu mag ci moom moo ko moom buñ ko tuddoon tey ñu bëri daal di voilà mu ngi incha allah lii gis nga ko bii moo di fi Alassane Diallo jàppoon ci parc bi keroog bañ koy miine xam nañ ko aussi boobu moom yàgg na lool mu noonu incha allah gis nga ko voilà bii nag mooy bi fi ñëw barki démb jamono bi ma tàggoo fii ne damay dem Nioro di yaa ngi dégg bii mooy bi gane woon xale yi bi ci guddi barkaati bi ah voilà nga xam ne soxna si nee na dafa jógee ci mbaar mu jëm ci néegam fekk juste ci buntu néeg bi voilà gis nga ko ni kii jaanu jinne la xoolal tooke bi gis nga fi mu toll bopp bi moo féete nii voilà gis nga ko xam nga ni lii fi mu nekk ni lii yàlla la koy mën a woon rek yaa ngi dégg waaw mais bu dul loolu doo mën a jàll te lii guddi la te vitesse yi guddi la doon daw bon ñi nga xam ne dañuy gis lii naafeq yi wax naan ay kii la walax njaan ak yooyu walax njaan ci jamono noor ci suuf wow koŋ nga xam ni jamono noor la ñu nekk bu doon nawet sax ñu mën a wax mais jamono noor ci suuf bu wow koŋ dama wax ni walax njaan du nekk ci suuf bu wow koŋ suuf bi nga xam day tàng ay 40 degré rek lu topp dama lay wax ni la lu ci nekk lii guddi la fi dox voilà lii nag mooy yii ngay gis nii yëpp waaw lu ci nekk rek dafa am lu waral par exemple ñu mun koo am gisuloo bii njagañaaw lañ ko jàppee yaa ngi dégg ci benn njabarkat bu mag a mag bii ngay gis nii voilà xool ko gisoo ko mu noonu incha allah xam nga bii ak bii nga xam ne moo dëkk Tivaouane xam ñaa ute nañu gisoo bii voilà xam nga bii ute na ak bii mu noonu incha allah voilà mu ngi nii lii dooy wala njaan lay war a bul kaa wala njaan xoolal li gisoo ko mu noonu incha allah ok gisoo ko gisoo ko nii gisoo ko nii gisoo ko nii voilà mu ngi Ouest Foire Sébikotane gisoo ko bu baax bi Sébikotane la bii gàpp la yaa ngi dégg yi ñaar fii la ak bii ak gan gu bees gi yaa ngi dégg yi moom fii la ak yeneen yi nga xam ne bon dañ ko libéré gisoo ko ni yu mag kenn mun leen a denc am na yu ngand nag mais kenn mun leen a denc dañ koy rey gas suul voilà mu noonu gis nga lii tey bu fekkee da nga bëgg a jógal seet na insa wal jinn maanaam seytaane bu nit ak seytaane bu jinne ak awliya seytaan yi nga xam ne par exemple dañu kii dañu comment dire encore kon nag dafa am xare boo xam ni moo gën a jafe ci xare bi yemoon passé woon parce que xare yu jëkkee bi jamono islam di soog a taxaw boobu temps yéefar yi la gars yi amaloon affaire nga am da ngay jàkkaarloo ñoom ni yaa ngi dégg yéefar yi leen jaaxaloon mooy dafa am lu fi ñëw bëgg leen a jëlee ca lañ nekkoon loolu moo indiwoon jafe-jafe mais bii nag moom xare la boo xam ni yow ñuy yëngu ci wàllu mystique maanaam yéen bu ñu nee mystique nag mooy comme par exemple ñuy jëfandikoo yi mooy seen ay armes carrément ak jiit yi am na aussi ay jiit war-waraan am na sax am na loolu yëpp macha allah ñoom lañ koy utiliser ak yeneen yoo xam ni maanaam tey wax lim ko ba mu jeex day xaw a jafe waaw moo tax boo bëggee jógal lii wax dëgg yàlla ca xamuloo fooy taxaw maanaam mën nañ la yàqal ci sa njaboot waaw mën nañ la yàqal ci sa njaboot loolu moo tax déglu daara ji am na solo pour que ñu mun leen a defal ay leeral ci lii incha allah parce que ñu bare bari tey ñu ngi fiy jógee te fekk gars yi li leen reyee waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que wàllu gàllaaj yi ñi koy utiliser ba xor ci dëggantaan seen gànnaay ba ci ñi yor àdduna bi yëpp nag ñi uuf àdduna bi fi mu nekk nii di ko doxal nekk ci njobaxtal bi ñoom xam nañ jaanu jinne yi ngay gis ni ñoom xam nañ ko de xam nañ ko bu baax a baax tekkiwul ne ñu nekk ci diine ak affaire yi non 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 ethnie yëpp a ko am maanaam xeet yëpp ñoo am jaani jinne yi ngay gis ni waaw xeet yëpp a ko am man région yi ma def ci Sénégal yëpp Kédougou rek laa mosul fanaan mais fi ma yëngatu ci Sénégal yëpp fekk naa ko fa ci xeet yëpp nag waaw xeet fekk naa ko ci xeet yëpp seet na ins wal jinn fekk naa ko ci xeet yëpp amul benn xeet bu ci mucc amul aussi benn famille bu mag boo xam ne amuloo ko amul parce que liy soppi doomu adama mu ngi ci sos bu njëkk te mënoo ni famille bi yëpp dañoo ànd correct yaa ngi dégg nekk nit ñu sincère du ñu lekk riba affaire demee noonu loolu mënta nekk loolu incha allah da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay kii sincère kii jub kii dëng mu ngi noonu incha allah su ko defee ci biir yooyu nag ci la ñuy am
parce que affaire asraar yi nga gis ni lii